Cheikh naa man de waaru naa ci réew mi damaa xam ni réew moo xam ni dañuy jël loo xam ni seen yoon nekk ñu nekk ci di wax fan yi da ngeen di dégg réseaux sociaux yi foo taal ku waxul ci li xew kër Aziz Ndiaye rek pour ñu waxoo ci dara waaye nag réew mi toll foofu waaye damaa xam ni ku fekkonte ni ku dugg ci lu sa yoon nekkul ñu loqi sa bët kon dina bari ñoo xamante ni dootuñu xoolati de damaa xam ni fan yi réseau yi foo taal ñu ni aw Aziz ba dem na ñaareel baa nga duwaay nga dégg sax ñu ciy gaar waal naan xaw ma lan ñaareel duwaay awa Sénégal yow koo xam ne yow ba ni tekk awa yëgoo tino ah waaye nag réseaux sociaux yi dina defar waaye dina yàq waaw dina defar waaye li muy defar bari na trop waaye li muy yàq bari na waaye tamit Sénégal yi war na noo maanu baax na de ay waay maanu baax na waaye damaa xam ni fan yi ñuy jël loo xamante ni ku ne ni da ngay kaa la tax mu dem fa àndoon nañ fii demoon nañ fii ci yow loo xam ni fekke woo amul kenn koo xamante ni fekk na ci ñoom da ngay dégg ñuy wax rek moo tax am na ñu ñeme yàlla nag am na ñu ñeme yàlla yow da ngay seetaan sax ay vidéo wala ngay déglu ay audio ñu naan la tax mu dem dañ ni ko léegi dañ ni ko laaka dem fee ci xamuñu ci dara li mu wax nii sax ba demee amul ci lenn loo xam ne am na preuve moo tax yàlla na yàlla dimbali Sénégal moom mbéy ba moom ku ko mën a génn moom mbéy ba nga génn ko quoi yàlla seen du réew moo xamante ni wax rek wax na wax ba loolu doon ay nit wax ak dugg seen yéen ni ko rek ak kaa boo xamante ni yow ki ngay kaa talu la bilaay ki ngay kaa talu la ma ngay liggéey di publier xool nu am njaayam jare nit ci boppam di focus ci boppam yow ëllëgee nga focus sa bopp yow xool lu la jëmale kanam nga ni da nga koy kaa quoi yàlla na yàlla dimbali yàlla na yàlla yërëm Sénégal la ñu noonu seew na